asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma bëggoon a ñëw waxtaan tuuti rek ci tur bii di Taslamu Sansam nga xam ne bu ngeen seetloo ci commentaire yi bëri na ci luñ ma ko fiy laaj trop bëri na it mbokk yi luñ ma koy laaj seetlu naa it ñu bëree bëri di ci waxtaan ak di joxe tur bi. alaa kulli xaalin du ma ci waxee comme ni ma waxe woon ci asruuna bi ne xaw ma ko waaye bii moom man xam naa ko ci saaxir xam naa ko ci baatin mu nekk tur boo xamante ne si it tur ba am solo la nekk xaqiiqa nekk it ismulaayil asam nekk tur bu màgg xëy na nag waxuñu ko pour nit ñi jël ko comme ni ko mbokk yi di defee waaye dañu koy wax rek ngir xamle tur bi waaye tamit ngir bàyyiloo xel mbokk yi kane tur bi bari na njariñ mais ay danse it mi ngi ci te dinañ ci ñëw léegi incha allah. mu nekk tur boo xamante ne si it bari na fuñ koy fekk daanaka secret yi ñëw ci Ummu Musa ci Jalal ci Fatiha daanaka foo ci dem léeg-léeg nga gis fa tur bi. adatam nekk 3124 istixraaj yi nga xamante ne si moom la am nag bari na am na ci yoo xamante ne si yu nëbb la waaye bokk na ci bi nga xamante ne si moo ci gën a siiw mooy bi ñuy tuddee sirru xamsatu arkaan mooy bi nga xamante ne si boo jëlee bismillahi 408 nga jël laa ilaha illallah muhammadu rasulullah muy 860 nga jël allahu hayu hayum muy 240 adatu suratul ixlaas muy 972 nga jël jalal ahamu saxako xalahun yesu mu nekk 644 boo ko boolee daf lay jox 3124 mu nekk tur bi kon da ngay gis 408 860 240 972 ak 644 loolu mooy sirru xamsatu arkaan bi nga xamante ne si moom moo gën a siiw ci tur bi di Taslamu Sansam naka noonu it am na adat ci wahabu karimu boo jëlee wahabu karimu dafay nekk 284 bu ma juumul boo ko darboo 11 fois moom it daf lay jox tur bi waaye nag dëgg-dëgg secret ci tur bi dëgg-dëgg xaqiiqa ci ñi nga xamante ne si xëy na jaar nañ ci yoon yëpp nag xam nañ ne secret taslam dëgg-dëgg mi ngi ci xayul xayul loolu moom xëy na mënuma ci xuus waaye ñu ko xam dëgg xam nañ ne secret bi foofu la xadat bi dëgg-dëgg foofu la génn naka noonu yoonu liggéeyin bi tamit foofu la génn tur la boo xamante ne si nag tur bu bari sarax la léeg-léeg dina am riyaada léeg-léeg dina am xalwa waaye li ci am solo daal mooy dañuy wax ne bu fekkente ne si jalaal muy ahamu sawa waxaloon yesu bi nga xamante ne si ñu bari ragal nañ ko ndax xam nañ ne tur la bu tàng dañuy wax ne téeméeri tàngaay yi nekk si jalal moom la ñu boole dugal ko ci Taslam kon li ngay xam mooy tur la boo xamante ne si tur bu kawe la tur la bu tàng sikki sàkk amul ci ne it bokk na ci tur yi ëpp lu muy faat loolu moom ñi xam tur yàlla ñëpp nangu nañ ko te gis naa ñu baree bari wax nañ ko tur la boo xamante ne si moom yeneen tur yi di def di la jox ay feebar wala di la ñàkkuloo wala dara moom day faat ndax li nga xamante ne si moom moo ci daje dafa bari dañuy wax ne ismulaayil ansam la waaye tur bi li ko boot ci ay jinne dafa bari li mu àndal ci ay jinne dafa bari kon tur la bu baax a baax a baax tur la bu ama am solo waaye nag nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax bañ a jékki-jékki rek di ko foowe wala di ci joxe ay secret yoo xamante ne si maîtriser woo ko wala rek di ko jël ndax dégg naa ne baax na rek ma jël tur yàlla moom du doxe noonu kon lii lañ ci mënoon a wax am na yu baree bari yoo xamante ne si xëy na mën nañ ko ci wax parce que moom xam nañ ko bu baax a baax yàgg nañu ak moom waaye daal tur la boo xamante ne si mag ñi bàyyi woon nañ ko fi kon nag képp koo xamante ne si xëy na sa daraja àggu fa sa martaba àggu fa sa xam-xam àggu fa man nga laal yeneen yoo xamante ne si mën nga si jariñu te doo ci gaañu maa ngi leen di jaajëfal dig daje ba ni noon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.